dénkaan bi la sëriñ bi dénkoon Cheikh Abdallah Al Hassani muy dénkaan bu tënku te am solo lool. nee na ko ci nag dénkaan la boo xam ne laabiire la goo xam ne dalay wommat jëmale àjjana. sëriñ bi da koo tàmbale bismillahi rahmaani rahim te ki sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mbokk mu baax mi di Abdullah Al Hassani maa ngi jëmale ci yow laabiire woo xam ne dalay wommat rek jëmale aljanna. ne ko maa ngi lay dénk nga taxoo noppi ci lépp loo xam ne deesu la ci bindal tiyaaba nga noppi ca loola ak taxoo zikkar muy tudd yàlla foo man di nekk. yaar yooyu maa ngi la koy dénk muy noppi ak taxoo tudd yàlla. nee na ko noppi moom daa bokk ci sabab yi gën a am doole yi tax nga mën a mucc ci lépp loo xam danga koo ragal di ko wattandiku. lépp loo xam daal danga koo ragal di ko daw noppi mu la gën a mën a musal ca loolee. ne ko zikkar nag muy tudd yàlla daa bokk ci sabab yi nga xam ne day tax bu ëllëgee nga bénéfice ay tiyaaba yu baree bari. day mel daal zikar ab denc la booy denc rek loo tudd yàlla rek ñu dencal la bu ëllëgee nga génne ko muy bénéfice bu baree bari ci ay yiw. ne ko ñaar yooyu maa ngi la koy digal kon nanga ko jëfe fastaamil bi haadayni amrayni. ne ko maa ngi lay tere ngay lijjanti sikkus kenn wa nahaytuka anil ishtighal bi aybi ghayrik. maa ngi lay tere it ngay wuññi lépp loo xam dañ ko war a suturaal lépp loo xam daal daana bu ñu war koo suturaal wur te feeñ loolu bul ko xawi mukk. ne ko maa ngi lay tere it ngay bëgg kenn baa ngay bañ kenn te yàlla taxut. koy bëgg nanga ko bëgg te yàlla rek tax koy bañ it nanga ko bañ te yàlla tax. ki gëm yàlla danga koy bëgg ngir gëm gi mu gëm yàlla. ki bañ yàlla weddi yàlla nga bañ ko ngir weddi gi mu weddi yàlla. mu ne ko yooyu nag daa la koo tere nanga ko wattandiku bu baax te nga seet sa bopp nag lépp loo xam ne gis nga ne mi ngi ci yow te sikk la ju nekk ci yow nanga ko tuub te yéene ne doo ci dellooti ba mukk. daane la ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.